asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare. Naby Vision. di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax ne monsieur le président Diomaye Diakhar Faye déglu nañ sa discours mais man li ma ci gën a amal importance tey mooy le cas Samba Ndiaye di la wax ne monsieur le président man awma accès ci yow. donc li ma mën rek mooy comme li ma yàgg def ma am gis-gis bu rafet ci yow def vidéo wane ko mu wuteeg tey nag suma vidéo tey bi nga xamante ne sa discours démb bi moo waral suma vidéo tey mais surtout si sur le cas Samba Ndiaye di rafetlu nag cohésion bi nga woote parce que jàmm moom yaakaar naa ne ci la ñëpp xaj te bu jàmm amee rek ci la ñuy mën a def lii keneen def leneen keneen def leneen. vidéo critique bi nag c'est parce que awma accès ci yow nii rek laa mën a def. Naby Vision. mu nekk surtout ci cas Samba Ndiaye. monsieur le président man duma militant man je suis un sympathisant du Pastef. ma am gëm-gëm bu nga xamante ne loolu laa gëm dégg président Ousmane Sonko mu woote ma déglu li mu wax mu dëppoo ak li ma gëm muy la jub jubal ak jubbanti ma wuy si ko mu wuute nag ak sa discours tay bii nga def li nga ñu jaayoon ak li nga wax tey du benn dama jàpp na yow tey discours politique nga tenir te ñun duñu ay politiciens monsieur le président c'est pas parce que je ne suis pas d'accord ak nomination wu Samba Ndiaye bi que j'ai pas pardonné li nga ñu waxoon ak lii du benn Samba Ndiaye a été épinglé par la Cour des comptes. Naby Vision. li nga ñu waxoon tu as toujours dénoncé li Samba Ndiaye def donc qu'il soit nommé n'est pas cohérent. Samba Ndiaye buñ ko nommé ci biir buñ ko nommé bu ko Pastef nommé nga jël sa bit signer décret ñu nommé Samba Ndiaye c'est diamétralement opposé par rapport ak lim ñu mës a wax. Samba Ndiaye nekk na PDS Samba Ndiaye nekk na APR Samba Ndiaye tey mi ngi biir Pastef si c'est pas un transhumant Samba Ndiaye lan la nga toog ne Samba Ndiaye kenn du ko jàppee un transhumant mu nekk PDS ànd ak PDS Samba Ndiaye ànd ak APR Samba Ndiaye tey ñu nommé ko biir Pastef mu nekk Pastef si Samba Ndiaye n'est pas un transhumant Samba Ndiaye lan la. di la xamal ne la monsieur le président vous avez nommé un insulteur tu l'as nommé tu as nommé un insulteur tu as nommé quelqu'un qui a été épinglé nga ñuy gëmloo appel à candidature. Naby Vision. Ce qui veut dire suba waa APR bu ñu déposer seen dossier du ma citer kenn ci APR bari nañ ñu nga xamante ne ils ont été toujours en phase avec nous bu ñu déposer tey suba seen candidature yow yaa wax ne donc ñoom mën nga leen a jël. gis nga le cas Samba Ndiaye pomme de terre bu nëb la ci biir saaku bi ñaar mooy nekk dañ koy dindi wala saaku bi yàqu. Samba Ndiaye dañ koy génnee ci biir saaku bi parce que pomme de terre bu nëb la wala saaku bi yépp mooy yàqu. man gëm-gëm bi ma am
je suis pas le seul. dañ ñoo woo ci éthique. président Ousmane Sonko mu ne képp kuy saaga bokkuloo ci moom. président Ousmane Sonko moo ko wax mu ne képp ku nga xamante ne da ngay saaga di wax lu ñaaw bokkuloo ci moom. tey nga dem jëli Samba Ndiaye mi daan saaga ñun andi ko ci suñu biir gis nga Samba Ndiaye bi buñ ko génnewul man damay jàpp ne moom lim doon wax dëgg la. xam nga lan la doon wax. Naby Vision. képp ku ci dee da ngaa perte. c'est ce qu'il a toujours prôné. Samba Ndiaye mu ne moo mës a wax ne du moom rek te loolu ñi ko yàgg a wax bari nañ xale yi bu ngeen deewee ci lii da ngeen di perte. Samba Ndiaye s'il est maintenu sur ce poste dinaa gëm ne ñi dee ci projet bi ñëpp dañuy perte. parce que boo ñëwee di ñu gëmloo yow tey li ñu gëmloo monsieur le président Diomaye Sonko moo ñu woo ñu ñëw mu joxoñ ñu siggi xool mu ne ñi Diomaye laa leen booleel. gis nga bu dee gëm-gëm ak dëggu yéen gënoo leen ñoo gëm gënoo leen ñoo dëggu dañoo ñëw ànd ak yéen parce que dañoo gëm ne yéen da ngeen a dëggu mais li nga wane nii tey du dëggu. soo bëggee di ñu gëmloo Samba Ndiaye non ñun duñu mës a gëm Samba Ndiaye. Samba Ndiaye mënuñu bokk ak moom man mënuma bokk ak Samba Ndiaye di liggéey Sénégal. Samba Ndiaye warul tey gis nga Sénégal bu bees bi nga woote wooñu ci ñu war koo tabax Samba Ndiaye mënu ci bokk parce que dafa bokkoon ci ñu ko doon yàq démb. Naby Vision. man de sama bopp laa xam ak ñi nga xamante ne gëm nañu ma du ma wax dara nag parce que même bu dee benn nit wala ñaari nit indi naa ko fi man je ne battrai pas campagne tant que Samba Ndiaye mi ngi fi. s'il est maintenu sur ce poste du ma battre campagne du ma nekk nag opposant parce que musuma nekk politicien bay nekk opposant. projet bii ñu jaay ñu gëm ko topp ci dañuy continuer di ko gëm topp ci gëmuñu ko ñu dellu ci la ñu nekkoon. sama espoir bi ma dese nag ci Ousmane Sonko la reposé wu parce que dégg naa li mu wax donc maa ngi xaar gëm li mu wax moo tax ma taxaw di xaar mais président ak respect bi ma am ci yow bi ma mës a am ci yow te topp la ndax Ousmane Sonko moo ñu la joxoñ tey dafa wàññeeku parce que yow yaa ñu wax ne képp ku nga xamante ne da ngaa déposer sa dossier mënoon ngaa nekk sàcc mënoon ngaa nekk saagakat ñu nommé la tey yow yaa ko wax. Naby Vision. te loolu c'est en déphasage ak li ma gëm man gëmuma lool man gëmuma ne ñii war nañoo dugg ci suñu biir. te ku dégg sama vidéo démb dina xam ne loolu laa mës a prôné man j'ai toujours dit non à la transhumance nit ñi mënuñu woon nekk démb di ñu def lu ne ku dee da ngay perte ci li ngeen di def tey ñoom ci seen bopp ñoo tourné ñii ay politiciens lañu. Samba Ndiaye message bi yow yaa ko moom yow boo xoolee démb ba tey pétition yi ñu signé uniquement pour yow ñu dindi la. kon yow da ngay xam ne damaa bëgg nga xam ne yow yaa ngi tas ay famille yow yaa ngi tas njaboot Pastef mën naa tas ci lii ndax yow su ma nee tas parce que nit ñu bari dañuy génn ndax yow te loolu maanaam yow soo amee ngor wala nga am jom tuuti yow Samba Ndiaye yow ci sa bopp yaa war a démissionner yow tu dois démissionner Samba Ndiaye yow buñ la président Diomaye Faye dàqul yow da ngaa war a démissionner. président Diomaye li ma lay mujjee wax mooy képp ku lay wax ne dellu ginnaaw ci lii da lay décrédibiliser
mi ngi lay nax président Abdoulaye Wade ñàkk dellu ginnaaw moo ko fi jëlee président Macky Sall ñàkk dellu ginnaaw moo ko fi jëlee kon dellul ginnaaw avant qu'il soit trop tard. Naby Vision. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare.